waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mooy bindub téeméer ak ñeent fukk ak juróom numéro 145 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam tey ñu indi beneen histoire ci histoire ñi nga xam ne day lii lañ doon wut muy xaritoog borom bi tabaraka wa taala ñu jàngat seenu dundin ngir ñu mën a xam ñu nit wan yoon la ñuy jaar ba am li ñu bëgg looy wut lu ne xoolal ña ko wutoon jiitu woon da ca yoon wa ngay xool ndaka lañ ko doon defe loolu bokk na ci li gën a gaaw nit ki àgg ca fa mu jëm histoire bi ñu indi tey Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko soloo muy xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni ab groupe boobu ñi ngi war a tollu ci juróom-ñeenti nit mu jiital ci ñoom saxaaba bi tudd Asim ibnu Thabit groupe booba daal di départ biñ demee ba ci ab dëkk bu nekk diggante Usfaan ak Makka Usfaan soriwul Makka lool diggante Jidda ak Makka foofu la nekk bi mu demee ba ci diggante boobu maanaam diggante Usfaan ak Makka am genn giir gu tudd goo xam ne Banu Lahyaan lañ leen di tudde ñoom ci waa Huzayl lañ bokk ñooña yëg leen biñ leen yëgee ñu topp leen maanaam pour bëgg leen a agresser daal di génne luy tolloog téeméeri fettkat ñu tàmbali di leen topp bañ agsi ci benn béréb boo xam ne dañ faa wàcc ñu xool
gis ay xooxi tàndarma yuñ sànni ñoom ñi ñuy topp saxaaba yi xañ na biñ wàccee ci béréb booba dañ fa lekk tàndarma sànni xoox ya biñ xoolee xoox yi ñu ne lii de tàndarma yi Madina la Yasrib la ñuy tudde ñoom Madina ñu ne hada tamru Yasrib ñu topp leen ba dab leen biñ leen dabee Asim moomu ak ñi mu àndal ñu daal di yéeg ci benn montagne suuf bu nekk foofa gaa yi daal di ñëw wër leen biñ leen wëree ñu ne leen ñun dey jox nañ leen kóllëre ci ne bu ngeen wàccee maanaam nangoo jébbal seen bopp duñ leen rey saxaaba yi seen kilifa googu di Asim ne leen man di duma wàcci mukk di jox sama bopp ab yéefar daal di ñaan yàlla daal ne yow yàlla xibaaral suñu xabaar yonent ba loola ndaka mu ñaan yàlla loola yàlla daal di koy xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fam nekk ca Madina mu xam ne ñoom day gaaw nañ leen li leen dal it mu xam ko ca saas ñu daal di xeex ak ñoom bañ rey ci juróom-ñaar maanaam ñoom fukk lañu woon maa ngi doon wax ci commencement bi ne juróom-ñeent lañ mais fukk lañu woon ñu rey ci juróom-ñaar mu des ñetti nit ñooñu nag kenn ki mi ngi tudd Xubayb ki ci des tudd Zayd ak beneen waay xadis bi da koo lëm rek ne beneen waay ñett ñoo ci des ñu daal leen di jox kóllëre ñu daal di nangu ñoom ñett ñooñu daal di wàcc biñ wàccee bañ jàpp leen ñu daal leen yeew ñu yeew ñaar ñi ki leen ñetteel mooy waajooju nga xam ne xadis bi tuddul kan la daal ne yéen kat lii mooy kon da ngeen ñoo nar a wor lii mooy njaal beenu wor gi daal di bañ moom ndaka mu bañ ñu bëgg koo diri jéem ci moom lu ne mu bañ ñu daal koy rey moom it ñu daal di jël Xubayb bu moom ak Zayd yóbbu leen Makka biñ leen yóbboo Makka ñu jaay leen waa Makka Xubayb mi waa Banul Xaaris ibnu Amir daal koy jënd moom mii di Xubayb bu moo rayoon Xaaris mii ca keroog Badar Xaaris ci yéefar yi la woon keroog Badar Xaaris ibnu Amir Xubayb moo ko rayoon moo tax ay doomam ñëw jënd ko ngir fayu ñu daal di koy yeew jàpp ko ba yeew ko bañ demee ba bëgg koo rey waxtu wiñ ko war a rey jot Xubayb bu daal di bëgg a watu maanaam wat karaw yi naq yeeg yooyu mu daal di abbu rasoal bi kenn ci jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ñenn ñi nee nañ Zeynab bintul Xaaris la tudd mu daal di koy aal rasoal bi muy watoo rasoal yooyu nag day mel ne xeetu paaka nga xam ne moom lañ daan watoo ñoom ndaka mu ko aal pour mu watu ci jigéen googu noonu am doomam ju raam te jigéen ji yëgu ko ba daal di dem ci Xubayb mi ñu jàpp ba yeew ko bam àggee Xubayb bu jël ko daal di koy teg ci kawam ci kaw poojam kon mi ngi yor rasoal boobu nga xam ne comme paaka la mi ngi ko yor ba pare doomam ji doomi jigéen ji
ñëw na ba nekk ci moom mu téye ko nii. jigéen gi nee na ba mu ko gisee nee na ma tiitaange joo xam ne moom ci boppam xam na ko ci man ndax paaka baa ngi ci loxoom. mu ne ma moom Xubayb bu ne ko xanaa dangaa ragal ne dama koy rey man duma def lool de bu soobee yàlla. jigéen googu di nettali ne mësuma gis mukk ku ñu jàpp koo xam ne baaxee na ne Xubayb bu mii. nee na gis naa ko muy lekk raisin te ci jamono jooju Makka moom am meññet sax amu fi ba raisin di fi am maanaam loolu du jamono joo xam ne meññet amoon na sax far booba Makka dafa nekk ci bekkoor wala dara. te nee na moom ñi ngi ko yeew ak i weñ nga xam ne moom mënta génn dem fenn dañ koo yeew te daal raisin mi ngi koy dikkal. moo tax moom jigéen gi mu ne wa ma kaana illa rizqun razaqahu llah raisin jooju wërsëg la wu ko yàlla doon wërsëgal. ba waxtu ray ko jotee ñu génnee ko ci xaram bi pour yóbbu ko ca bitti Makka pour raye ko fa parce que ñoom yéefar yi gëmoon nañ ne biir Makka kenn waru fee ray nit mooy xaramu Makka bi kuñ bëggoon a rey wala dara dañ lay génnee ci bitti. nee na ñi ngi ko génnee fii tolloog tey masjidu Tan'im mooy jàkka yaay Aysa jooju nga xam ne booy dugg Makka pour di armal si moom ngay romb ñaari sax ñi armale biir Makka foofu la ñuy génn di fi armale foofu noonu lañ ko génnee woon pour rayee ko foofu. biñ agsee ba fiñ koy rayee mu ne leen bàyyi leen ma julli ñaari rakka. bi mu jullee ñaari rakka ba pare mu jàkkaarloog ñoom ne leen bu fekkoon ne jàpp ragaluma ngeen jàpp ne dama ragal dee gi kon danaa dolliwaat yeneen ñaari rakka. moom mooy ki njëkk a julli ñaari rakka avant ñu koy rey. mu ne leen mu ñaan leen yàlla yàlla rey leen. ba mu paree ñu daal di koy rey moom foofa la faatoo. avant ñu koy rey am na ay bayt yum wax dana leen ma ubali xiina uqtalu musliman ala ay shiqqin kaana lillahi masra'i. mu ne man dey faalewuma bu fekkee ne dañ may rey ma doon ab julit ci ban côté lay tëddi loolu faalewuma ko maanaam comme que daal ci yoonu yàlla lañ may rey ab julit la nañ ma rey bu ma daanoo nu ma daanoo baax na. wa dhalika fi dhati al ilahi wa in yasha yubarik ala awsali silwin mumazza'i. nee na rey googu daal comme que moom ci jëmmi yàlla jee tax ñu rey ma man kon faalewuma nu ma mën a demee. nee na kum neex sax na nga barkeel wax barakallah ci ay dogit yoo xam ne yu doggatoo la yuñ ko daggate. mooy kon rey gii nuñ ko mën a rey rek baax na moom daal comme que ci yàlla lañ ko rey ci ngërëmal yàlla lañ ko rey jaral na ko loolu moom kon duutu dara. biñ ko reyee waa Quraysh daal di yónnee ne Asim ibn Sabit moomee nga xam ne moo leen jiite woon te ñu rey ko moom it da leen a reyaloon ak kilifa ñu yónnee ne nañ indi dara ci yaram wa ñeen ñi nee nañ bopp bi lañ soxla woon ndax daa amoon ci ñoom koo xam ne dane woon daa bëgg a fob bopp ba daa nisiroo ne bopp bi la soxla naan ci sàngara comme que moom moo rey mbokkam ndax moom dafa rayoon kenn ci seen kilifa yu magee ci keroog Badar. biñ demee pour jëli ji ko ñu fekk borom bi tabaaraka wa taala yónni ay yamb
yamb yu góor yoo xam ne dañ lay màtt ñu bari ci kawam ba nga xam ne kenn mënu koo jege looloo tax kenn mënu caa jël dara ci moom kon moom yàllaa ko sàmmal aw yaram. histoire bi ay jàngat yu bari lañ ci mën a jàngat képp koo xam ne bëgg ngaa doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala. ay nit a ngi yoo xam ne dañ njëkk woon nañ ci yoon woowu yii fekkoon leen ci mooy dem sax ba ndeke ba seen bakkan di ci rot waaye taxul ñu dellu gannaaw ngërëmal yàlla jaraloon na leen ndeke kon seen bakkan rot. kon yow mi bëgg doon xaritu borom tabaaraka wa taala mbir mi nag aj ko fépp bu mu am dara lum la dul jaral. yàlla kat kem ngërëmam fi mu la toll lu toll noonu la cay jox. ki nga xam ne daal dana man kat moom mbir mi jëraluma metit jëraluma nag yu bare kooku day sonal boppam waaye du nërta sori ci yoon wi mu jëm. ki bëgg doon xaritu yàlla dëgg bëgg ngërëmal yàlla dëgg mbir mi da koy jaral loo xam ne jëralu ko kenn kem nag fa nga ca toll lu toll noonu la yàllay jox. kon ñii lan la leen jaraloon seen ruu la ñuy jël joxe léegi ngir am xaritoog yàlla ngir am ngërëmam ngir am mbëggeelam. kon yawit xoolal lépp lu am wëlur ci yow ak lu mën a doon limal di teg neel doom tegal neel ruu tegal neel alal tegal sama mbay mi tegal sama lépp tegal xaritoog yàlla jaral na ma ñàkk ko ngërëmal yàlla jaral na ma ñàkk ko mu doon lu wér ci sa xol. bul jàpp ne nag ay waxe kese la boo neexee borom bi mën na koo seet de bu ko seetee nga ñàkki rek mooy kon jëralu la ko waaye nag bu dee seet na ko nga dëgër lee nga am li ngay wut te wallaay li ngay wut ku ko am lépp. kon fii lañuy yem incha allah buñ ñëwaatee àggale dars yiñ mën a tiire ci histoire bi. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي